kooku mooy Mansour Ba jàmbaar production. waaye li nga wax léegi ci xale bii ni ma mën ah. lay wax ci moom. nga ni loo koy wax. ay gàllankoor tey wuyloo ma waaw waaw. ah. waaw mais Modou Mbaye loo xam ci lii rek. bala moo koy naan la caa wuy lii. la ilaha illallah. Modou Mbaye. xëy loolu. waaw waaw. la ilaha illallah. Modou Mbaye. Alaaji Faramtu Franc merci. moom rek lañ bëgg a dégg. dañoo bëgg waaw léegi ñu ñëw. jaajëf. lii dara ko chef de l'État la dañuy fo. Cey Franc. waaw waaw. Franc. waaw waaw. cosaan la ngi cosaan. fanam bu ñuy wax làmb cosaan la tax. Modou Mbaye. yaakaar naa ne maa su ko dañoo indi ci réew mi ak ci tur bi. tey dañoo bëgg a wan cosaan moo koy seetal leen nii. Modou Mbaye yaakaar naa ne ñaar ñi jàkkaarloo duñu war bëri duñu war xeex. tey rek ngay gis loo mus a gis xoolal lii. Modou Mbaye xoolee kaa dafa muy di tolloowee. ah ilaha illallah. la ilaha illallah. walaay ndeysaan la tay Cheikh. normal ndeysaan la ma fer. Émile François Gomis. le petit-fils de Koutoukou. Où sont les Ndiago que le fils? Où sont les Ndiago Bassi? Oh. ay waay waay dama ne. li Alaaji Mansour Mbaye rek daa bokk na la yow tey Modou. xoolal dama lay wax Momo Eumeu Sène ak Franc boo leen toppee ci li ñuy fanaan ñoom lii rek lañ xam lii lañ bëgg waa déglu ma Franc waaw waaw wul loolu la ilaha illallah. Modou Mbaye. jërëjëf li ma doon bañ a wax dinaa ko wax. loolu doon bañ a wax Fadam Modou Mbaye li ma doon bañ a wax dinaa ko wax. loolu doon bañ a wax Fadam waxal Modou Mbaye li am na seen gën a bëgg. ah ci lamb. ah moom la ko Franc bi ñu defal. la ilaha illallah boobu ko defalee Fadam tuur fu jëm Franc la wax. Franc ndax mën ngaa daan tumal ma seen. dañuy ñëw ci loolu léegi waaye day am ci lu ñu ne Fadam wuyu ma Modou Mbaye maa la dégg ci boole tey nag Franc kii nii. la ilaha illallah. Mansour Ba lii lan la. Mansour lii lan la. Maxal Mbengue maa ngi laa nuyu. le physique qui donne king. Gaston xale